waxtu woo yewoo dellu ci sa xel ubbi sa bët war ngaa rëcc lool la raw ndax duutuñu ko dabaat li ci kër nga fas ko yéenee baaxal fas ci yéenee am sa texe tey ak ëllëg kon mooy li gën a am solo suñu borom bu mu tëñee ci jamono ngir di xamal doomu aadama ne jamono lu ama am solo la kenn waru cee neenal benn seconde lu mu giñ ci jamono ne doomu aadama ngi ci perte ndax jamono ji mu wax day delloo si xelu nit ci jamono ni mu amee solo ni ma waxee ne benn yoon rek la ko nit di am te bu jeexee jeex na mu setti ci ñi ci nekk ci perte gi gaa ñi nga xam ne gëm nañu génn na leen ci ngëm nag gëm naa rek bu ngëm diw nangu na ne yàlla am na nangu ne moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tolluwul sax ne baa ci ko bëgg a jàng ba wattu alquran tolluwul sax noonu tàmbali la pour sew boo xam ne benn tàmbali gënu koo suufe ñi ko gën a suufe kenn konteetu ko muy tàmbali du dara ki gëm ne yàlla am na moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax dëgg la gëm nangu naa kon iman lu ama am solo la daan ko waxtaanee ci biir mu teg ci wa amilu saalihaati ngëm rek boo fa yemee doyul ndax suñu borom dafa santaane ñi gëm dafa ne yéen ñi gëm def leen nangam bàyyi leen nangam kon wa amilu saalihaati jëf ju baax ci la bokk daan ko waxtaanee yemul ci jëf ju baax daf koo leeral yokk leeral mu ne watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabr mooy li ñu dajale fii mooy li ñu tudd fii mooy li ñu bëgg a waxtaanee itam ñi gëm jëf-jëf yu rafet ñu boole seen bopp boole seen xol dénkante ci muñ dénkante def muñ kat sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy genn wàllu yi ne xam ngeen ne li ñu tere lépp ngir nga mën ko bàyyi faaw nga muñ li ñu digle lépp léeg-léeg mu metti waaye mu ne tax nga mën koo def ndax mu ne watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabri dëgg nag mooy mucc su ko xamul tey da nga ko xam ëllëg te fa nga koy xamee ji du la gënal kon doomu aadama itteem la war a nam ne jees yi itteem ndax nekk gu gàtt gi muy nekk fii te lu mu am fere ëllëg fii la ko jële ci nekk bu gàtt gi kon war na farlu lool ba feesal jamonoom dell ak lu baax ndax sàggan ni ñu koy faral di misaale ne di dund bàyyi may yem ak ñoom mooy boo soxlaa rek fas yéene mu faju boo xiifee fas yéene loo fexe loo lekk boo naanee fexe loo boo maree fexe loo naan boo gëmmentoo fexe foo tëdd ba nelaw fexe nelaw boo ñàkkee wut fexe am kon mais soo bàyyi ma yi ndax ñoom itam ni ñu aajowoo rek la ñuy wut loolu mooy dund bàyyi ma mooy dund gi yées si dund gi borom mooy dugg ci bàmmeel di diñee ko fande du añ du reer du ndekki ba saa di taxaw bu saa taxawee xaq yi amal jaam ñi te war leen koo fay du am lu mu leen fayee ñu teg ko seen i bàkkaar lu ko lam leen xaq yam leen ameel muy perte adduna ak àllaaxira wala muy àgg foofa am na yu bari yu nekk ci diggante bi kuraat ak nattu adduna ngi si waxtaan kon jaasi itte bi ne la nit ci war a nàmm ba mu ñaw lu fas yéene dara bañ koo raw te loolu muñ rek la ko defee da koy defee te nit mënul la jàng ndax kuy wàññi doo tàmbalee ci fukk wala téeméer faaw nga tàmbalee ci benn ci li nga mën mu woyof ci yow nga di ko def saxal ko léeg-léeg nga yokk da ngay mujj àgg foo xam ne doo ko yëg te doo sonn waaye boo nee damay nekk ba mën a def lu bari wala damay nekk ba feex pexem seytaane ngoog daf naan la ndaw nga nigal bay mag ku la wax ne da nga nekk ba da nga mag xam nga kañ nga fi jóge kële nga da ngay nekk ba man ñàkk nga da ngay nekk ba am shaa'ir bi dafa wax ki mu doon tagg na ak bi gën ci tagg ci doomu aadama am ne jullit la lahu himamun laa muntaha li kibaariha wa himmatuhu suxra ajallu min ad-dahri am na itte yoo xam ne moom ay itteem yu mag ak yu ndaw yu mag yi amul fu mu yële itte yi gën a ndaw ci it amee nag moo gën a màgg jamono yu lu day waar doomu aadama kon am yu mu war a gànnaayoo ba dugg ci xare bii nga xam ne mooy dundam gi mu fas yéene dund ci àdduna ba mu jeex mu jàll xeex rek la noonu yi dafa bari bakkan seytaane bànneex àdduna kan ku ci nekk taxaw jël fas yéene xañ ak texe ak jàmm ëllëg nga dugg ci ngëm gu dëgër toroxlu mooy waaye fat sa bopp nga xam ne doomu aadama du dara doomu aadama ci nekk ne ñaari malaayika ko yeew ci buum kii
ku ci nekk jàpp ci buum waxtu mu rëy rëy lool fi ci suuf xëcc mu daanu waxtu mu torox lool wàcce boppam ka ca kaw xëcc mu jëm kaw mu yéeg yëkkati ko kon toroxlu ak bari tuub gannaaw ku tuub bàkkaar yaa ngi mel ni mu am bàkkaar sallallahu alayhi wa sallam nee na di leen jéggalu maa ngi day benn bis dinaa ci jéggalu fukki téeméeri yoon dafa wax téeméeri yoon rek waaye li ma jéggal kenn xamul mu toll sama mul bàkkaar yaghfir laka llaahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara kon nit ki gën a farlu gën a mën a wattandiku mooy sax war na fu mu toll di jéggalu tuub suñu borom màgg na màgg foo xam ne donc la mu laaj la darajaam laaj la màggam ci laaj la tedd ngam ci laaj la sañ-sañam bi laaj kenn mënu koo jox xaq te lu ci manqué nga da ngay seet nga bu kilifa bu mag yi nga gën a fonk bu toogoon fii rek dafa fay dal romb ko rek doo cappax romb ko te day mu ne am nga droit da ngay gis ne bon dafa am moom it loo xam ne droit loo ci wàññi rek man fi da droit am man fi da ay xàqam kon mën nañ cee dal ci sa kaw rawatina ku toll ne yàlla nga xam ne kon benn xefiiru bët wax jëm fi teewoo lenn lu dul yàlla lu jëmul ci li lay dimbali ba nga mën a jaamu yàlla rek tooñ nga loolu moo tax ñàkk bàkkaar amul dañuy wax ne yowmal xiyaam yéen yaay xëppante waaye bopp du fa doxum neen waaye nag bopp dina fa doxum neen am nañu yàlla jéggal ba noppi féeteeg ñi ñu amee xaq fay leen waaye loolu lépp nag ñu ne ko xatul fatwas laaj na coono bu mag laaj na itte ju rëy laaj na farlu kon nit ki na njëkk a gis ayib bi boppam te itte woo ko te woj bañ a xool ayib bi jàmbur kan ku ne am nga ayib te in absarat aynaaka ayban faqul laha fala tabsuri yaa aynu linnaasi ayunan lisaanaka laa tadkur bihi awrata mrii fa indaka awraat wa linnaasi alsun sa bët yi boo ci bëggee xool ayib bi keneen ne ko sama bët yi bul xool ayib bi keneen dina indil musiba man mi am na ay ayib xool ko te la may wi bu ci tudd awra yi doomu aadama yeneen am nga ay awra te ñi am nañuy lamiñ am nañuy bët di ko gis am nañuy lamiñ di ko wax fexeel ba di toppi xaq waaye yow kenn bañ la topp xaq gis sa ayib bi moroom nag te gisuloo sa ayib bu bopp ayib mënu ko gën a màgg te ju rëy rëy nga ko waaye li ma ko waxee rek adduna xare la boo ci duggee di sallallahu alayhi wa sallam wax ne diine lu jàppandi la waaye ku ko bëgg a teengal rek yaay daw yàlla li nga àttan yàlla bind na doomu aadama bindin woo xam ne li nga àttan boo ko yenoo bu ëllëgee nga àttan lu ko ëpp da ngay dem ba àgg foo xam ne daan ko waxtaanee insha allah waaye li nga mën rek si nga toll bu ko sàggane bu ko leem def ko nga boole teggin yu mat sëkk teggin de moo la lépp mooy tax lépp ba mat lu mu ànd rek loola yàlla soxlawu ko teggin mooy caabi ji ubbi àjjana mooy caabi ji nga xam ne mooy ubbi buntu texe mooy tax a mucc mooy joxe barke mooy joxe ngërëmal yàlla it boo kon yom ak xiyaam ak ay angaari jëf yu fees suuf si te benn teggin néew ci duñ ko seet sax kenn du ko seet teggin dafa baax